billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokku jullit yi mbokku taalibe yi soxna Aram Lay moo leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara rawatina yéen nga xamante ni nii yéen a safoo seen chaîne bi di Fadaïl TV moo xam ci biir réew nga nekk mbaa ci bitim réew di ko toppatee topp programme bi fi am fekk naa la ba fa nga toog sukk la daal la jox sa yëguwaay waaye tamit naan la dalal ak jàmm Fadaïl TV indi leen lu am solo loolu moo di lan moo di njàngalem diine bu baax loolu ci suñu dundin waaye gën de suñu nekkin fii ak fa ñu jëm loolu nag duñ ca wet benn yoon ndax dañ ci ànd ak ay borom xam-xam seen xam-xam màcc jëm ci wàllu woowu ba tey niki noonu la ngeen di toppale bépp xibaar boo xamante ni ñu ngi ruusee ci biir këru diine yi rawatina njabootu Seexuna Xaadim waaye tamit ñu di leen toppal xew-xew diine yi nga xamante ni mi ngi am fii ci Sénégal lu ci mel ni màggal gàmmu ziar cant ba ci sax journée xasida Fadaïl TV na leen ko toppal indi leen ci liggéey bu mucc ayub waaye loolu bu nga mën cee jot da ngay daal di dem YouTube Instagram mbaa Facebook nga abonné Fadaïl TV bu ko defee di nga mën a jot ci suñu yëpp vidéo waaye tamit di nga mën a jot ci xibaar yi wér te wóor Fadaïl TV seen ngëneel moo di suñu ngëneel waaye itam seen mbégte moo di suñu yitte jërë ngeen jëf